melokaanu taalibe bi nga xam ne li bëgg a jëriñ ci ab sëriñam ci melokaan boobu rek lay jaar mooy dajaloo doo bokk àndandoo ci lu bañ bokk benn pas-pas di sëgg ci mbindum sëriñ bi ci di ko wax ak ci di ko dégg boole di yëkkati seen i addiya di ko def ay ñam di ko jox jaami yàlla yi loolu moom lépp gi ngërëmul sëriñ Tuubaa ci la daje te ngërëmul sëriñ Tuubaa lépp gi ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala ci biir ngërëmul sëriñ Tuubaa la daje loolu moom sëriñ bi bind na ko ci biir ay bindam mu nekk kon mbégte moo xam ne tàbbiwaat na ci ñoom ginnaaw bi ñu amee mbégte bokk ak yéen jotaay bi waaye bi ñu ñëwee melokaan bi ngeen sàkku ci ñun soññee mooy melokaan bi nga xam ne fekk nañ jotaay bi mel noonu te jaate ko fekke noonu loolu nag di tawfeex bu rëy ci ñun ak yéen ñi ko bokkal waaye ñu war cee santaat ci Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu ñi nga xam ne moo ko def ci suñu jëmm yi bañ bokk ko di ko jëfe nii ñu di ko jëfe mu mel ne Serigne Touba moom bi muy ñëw ci kaw suuf bokk na ci li ko fi indi woon ci mission wala li ko fi gënoon a ñor mooy fexe ba jaar ñëpp ci da koo liggéey ñu am ngërëmu suñu borom tabaaraka wa taala yàgg naa koy wax ni yitteem ci jaar mooy jaar ñëpp am jàmm fii ci kaw suuf da koo liggéey ñëpp mucc loolu rek moo nekkoon yitte Serigne Touba yitte ju rëy joojee nag ca la takkee ndiggam la ca laxasaay la demee ak ngorom ak jomam ba liggéey ci liggéey boo xam ne képp ku dul moom rek ump na la ku dul suñu borom tabaaraka wa taala liggéey boobu ump na la te loolu Serigne Touba moo ko wax moo ne li nga xam ne inna lazi minal ilaahi fustu baaba xanil kaw joo fii fustu la ma jëlee ci suñu borom te làq ko tam muy ay xéewal tey ay njariñ nee na loolu ku dul yàlla suñu borom rek loolu ump na la kon Serigne Touba ci boppam moo wax loolu waaye di jëmm joo xam ne tam teel nañoo wan yoon bi nga xam ne buñ ci jaaree tawfeex yi suñu borom tabaaraka wa taala def ci moom ak xéewal yi yàlla suñu borom tabaaraka wa taala yor te doon ko jagleel jaam te yàlla dogal jaam bi lot mënut a jot ci xéewal yooyee ngir firi ba ca suñu borom tabaaraka wa taala teg Serigne Touba moom ci jot gi ak fit wi ak ngor gi ak jàmbaar bi tax ne bi mu ñëwee bu dugg ci àll bi dox ci diggam ak boromam ginnaaw bi mu jaaree yonent bu tedd alayhi salaatu wa salaam ba jot ci cër boobee bu jël kenn mus a jot waaye ba mu ci jotee delloosiwaat ko ci jaami yàlla yi yombalal leen ko jàppandalal leen ko fàkkal leen ay yoon wan leen lu ñuy def ba mën a jariñu ci xéewal yooyu kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu loolu kon bokk na ci melokaan bi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci ñun wala moom lay sàkku ci ñun ñu mel ko ngir ñu mën a jariñoo la nga xam ne moom la yor mu mel ne nag jotaay bi ñett lu ko seq mooy melokaan bi taalibe bi war a am ngir mën a jariñu li ko tax a jóg ci sëriñ bi ak njariñ li nga xam ne moo nekk ci loxol sëriñ bi te sëriñ bi yéene ñu ko te tàllal ñu ko ngir bëgg ñu jot ca loola ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne tam moo liggéey njariñ loola ba mu nekk ci loxom ñett yooyu day mel ne daf ci daje waaye bi ñu ci jël bunt bu gën ñoo yitteel rek mooy melokaan bi ñu war a mel ngir nga sëriñ bi bëgg ci ñun te yéene ñu ko te tàllal ñu ko ñu mën a jot ca loola te loola ci aw melokaan ak wu defin lu ci nekk rek sëriñ bi da koo teg ba mu leer nañ ko sëriñ Tuubaa nag di jëmm joo xam ne ku xam ne mi lim def la ku xam ku ñeme ci li muy def la ndax lu ci nekk rek da koo bind tey ku ñeme ci jigéen gi muy jigéen la kon képp ku suñu borom dogal nga bokk ci ñiw si woo dem boobu sa xel war naa dal ci ñeme gi mu ñeme ci li muy jigéen waaye war ngaa takkaat sa laxasaay ba yoon bi mu joxañ ngir képp ku ca jaar ak melokaan wi mu soxla ci ku ko mel mu mën a yëkkati loola teg ko ci sa jëmm ndax bu waa muy nekk ak texe goo xam ne ak texe di duñ ci topp te Serigne Touba di la bi mu ñëwee dafa wane yaari yoon te mooy murit bi nga xam ne dafa bëgg jot ci li Serigne bi yor ñëw jëbbal ko comme Serigne bi melokaan wi tax Serigne bi nangu ak muritam Serigne Touba di la ko bind waaye mu am beneen étape bu ca toll boo xam ne mooy bi gën a kawe te mooy ak murit saalix kon nekkul murit ak nekkul murit saalix bu ci nekk Serigne bi da ko bind tey jaar na ci ñun taalibe yi ñu góorgóorlu ba nekkee murit waaye góorgóorlu ba bokk ca murit saalix ya nga xam ne mooy étape ba féete kaw nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bi mu ñëwee mooy ki nga xam ne fekkoon na fi ay murit waaye buntu murit saalix ci boppam moom moo ko ubbi ngir nit ñi gën a mën a jariñu ci sëriñ bi ndax dafay mel ne sëriñ bi am na lu mu duggoon ci boppam loo xam ne ñam nekkaloon bindoon na leen ko waaye dese woon nañ ko mën a xam ci sëriñ bi waaye moom bi mu ñëwee moom moo daj buntu murit saalix wane ko ci jëmmi boppam ñëpp jaar ci buntu boppam ba mën a nekk ay murit saalix ci seen diggante ak sëriñ bi loolu kon lu am solo la loo xam ne fépp fu nit di nekk rek am na ca wàll ak jëriñ bu mag ndax fekkoon na fi yoonu murit fekkoon na fi ñu woote ko waaye li ñuy wax ak murit saalix moom moo fi indi ci ab taxawaayam ak tawfeex yi ko suñu borom defal mu nekk ca moom léegi rek xare yi di jàng xasida yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati ku nekkoon ci saal bi rek sa yaram daw na ci boo xoolee melokaan bi ñu koy jànge ak aas yi gone yi am ñi di ko jàng
nga xam ne la sëriñ bi bëggoon te ñaanoon ko boromam suñu borom tabaaraka wa taala ñu koy def ci biir taalibe yi loolu nag lu mat a sant sëriñ bi la sëriñ Tuubaa ci tënk rek comme waxtu bi dafa gàtt te mel na ne jotaay bi moom ñëpp ci am yéene te dafa waxoon ci ay mbindam ne wasful muridi tarkul iraada li wàcci man yaf'alu ma araada dafa waxoon ne meloo murid mooy mu bañ a nangu dara bañ a bëgg dara waaye mu def ko ngir dimbi suñu borom tabaaraka wa taala bi nga xam ne mooy xool lu ko neex mu def kon mi ngi la ciy jàngalaale ci biir bëy boobu di wane ne melokaan bi may joxe ne ak murid noonu la war a mel mën a mel ba jariñu ci man loolu suñu borom li nekk ci man dama wóole ci suñu borom miy def lu ko neex moo ko def ci man loolu fi ne feeñaane la ci biir wàllu laaj ci biir wax ji nga xam ne sëriñ bi lépp da koy waxaale ci biir ay waxam wasul muridi tarkul iraada li wàcci man yaf'alu ma araada suñu borom mii xool lu ko neex mu def ko ci jaamam moo xool la ko soob mu def ko ci si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daante man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasid lahu wa xayrahu awlaahu képp koo xam ne nii fexe nga ba bëggoo dara lu dul sa borom tabaraka wa taala dina la wóor ne da nga àgg te boo àggee la gën ci la nga bëgg nee na loolu ngay am Sëriñ Tuubaa nag daa bëgg ci ñun bu ëllëgee la gën ci la yàlla di jigee loolu ci man jàtte loolu da bëggloo ñu dara lu dul nit ñu nampaloo moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu te mooy jëmmi boppam moo tax mu ne woon maa ngi leen di bàyyiloo xel ci ne lii ma leen di wax képp ku ko fexe ba mu nekk ci sa jëmm nga wut sëriñ bu baax nga aju ca moom faman taxalaqa bi waasilin wasal waaye wa man taxalaqa bi hadisin fasal képp ku jokk ci ku àgg ak kooka lu mu mën a sooy ci sama jëmm ji tam àgg nee na ku ca jokk rek da nga agsi waaye képp ku jokk ci ku àggul mi ak safaanam nee na dañ lay fexe doo àgg daal di wëlbati bu dànkaafuwaat ñu bu baax ne wa kullu man lam yataadab samana ala yadi sayxin fa yabqa bi hana li anna man xadima sayxan mursida la sayxuhu saytaan xaysu xasada daal di képp koo xam ne ci jamono jii yaroo ci diggante loxo yi ñaari loxo yi ak sëriñ na nga xam ne da nga dëkk ci di dajeeg maanaam ay coono ak i naqar ndax képp ku ñàkk ab sëriñ bu lay teg ci aw yoon na nga xam ne saytaane moo nekk sa sëriñ te dana la womat dafa bëgg nga dem rek la lay jëfe ndokk nag bi nga xamee ni ñun mucc nañ ca loola muy biñu amee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo tax mu ne ba sayxu nag laa yuxaaliful musafaha fa man laha amran rabbin tafaha nee na sëriñ bi ma leen di wax nag mooy ki nga xam ne nii boo ko lambee ci wàllam yëpp amul lenn loo xam ne dana ci wuute ak yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ Tuubaa nag ci ko lamboon ci wàllam yëpp côté boo ko lamb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay daj loolu it ba léegi kon bi ñuy wan boppam ci taxawaay bi mu am ci diggante ba Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan ne waa aysuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taqula nee na sëriñ boobu ma lay wax nag jant boo xamee ne ni maanaam jublu nga ko maanaam nee na maanaam wala mu teral lu mën a doon waxtani ko loola ko nee na bul ca jublu te nee na bul sàgg mukk di sàkku ci sëriñ boobu ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala sëriñ Tuubaa benn objectif rek la ñu digal ngir ñu nekk ca bañ caa jóg te mooy lu ñuy mën a def lu nekk nañ ca sàkku ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala amul lenn loo xam ne dañ cee def di ca xaar leneen lu dul sàkku ca ngërëmal suñu borom ngërëmal suñu borom loolu nag fa ko suñu borom denc dafa sore lay tax nit ki mën caa joti dafa laaj lu bare bari ci ak dund te seetaan dafa bari pexe Sëriñ Tuubaa moom nag moo dem fekk ko fa mu nekk mu liggéeyal boromam ba jot ca tibb ca lëm di bëgg a tibb ci rëyaay akub yaatuwaay sellal ko ba mu sell mu wëlbati ko indil ko ba mu jege ji mu jàpp ndala bi jumtukaay yu bari yoo xam ne surtout sukkandikoo loolu dañ ciy mën a am ci mu gën a gaaw bokk na ci xasida yi nga xam ne moom la ñuy jàng bokk na ci liggéeyal yi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bokk na ci melokaan yi nga xam ne moom lay sàkku ci ñun ñu mel ko lu gaaw la ci joxe ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala moo tax mu waxoon ne isin muridu la yuridu abada xayra rida rahmani ay so xasada maa ngi wax murid yi ne bu ñu am benn yitte ci fuñ mën a nekk lu dul di sàkku ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala kon loolu mooy étape bu njëkk bi nga xam ne keroog ba Sëriñ Tuubaa di woote yoonu murid ca la teeloon a wax ne melokaanu képp ku bëgg a nekk am murid kon loolu nekk na loo xam ne ñun ñëpp ci engagement boobu la ñu nekk waaye nag deuxième étape bi nga xam ne maam Cheikh Fall Baaba murid dina moo ko indi wane ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji boobu mooy yoon bi nga xam ne mooy tax murid bi door a nekk am murid saalix moo tax bi mu ñëwee daaj ji bunt bi nga xam ne ci la nit ñi mën a jaare ba àgg ci Sëriñ Tuubaa bu mën a nekkee murid saalix nag te mooy garab bu mag bi keroog bi nga xamee ni nag sëriñ bi gis na ne nit ñi ngi dugg ci bunt boobu fas yéene nekk ay murid saalix ci la sëriñ ba jëlaat xalimaam nag moom it daal ñuy wayal melokaanu murid saalix ak yi nga xam ne ca la aju ngir bëgg ñëpp bu ca tàppee ñu mën a bokk ca ñooña te loolu siiw na loolu ci niñ koy déggee
te mooy melokaan yi ñuy faral di dégg loolu mooy melokaan murid saadiq te buub te melokaan bi nga ci kaw te mooy sifaatu saadiqil muridi fi ixtisaar arbaatun nasabtuha xawfa ixtiraar asidku fi mahabbati sayxi abad suma imtisaalu amriki haysu wara wa tarkul ixtiraari mutlaqan walaw bi baadin xale fi ma xatraw wa maahu salabul ixtiyaari li husni sannihi bila ankaar fa kullu man jamaa xaasi sifaat min al muridina fa yudriku sixaar keroog bi mu daj yi buntu boobu ba dugg ci ba mu xam ne nit ñi nar nañoo tàbbi ci garaatu murid saadiq te la Sëriñ Tuubaa di la bind ay bindam nag teel a wat nit ñi sart yi nga xam ne mooy daje ci nit bu mu nekk murid saadiq bariwul mën nañ ne yomb na waaye yomb na ci ni ñu ko sëriñ bi yéenee waaye yombul ci ko bàyyiwul xel te mooy taalibe bi na am dëgg ci xolam ci bëgg bu mu bëgg Sëriñ Tuubaa bu mu wóor ko ne maanaam sëriñ bi fees na xolam ba leneen mënatu jaaxal foofu la taalibe murid bi di toll wóor ko ne ko sëriñ bi fees na kàpp ko ak xolam comme ni nga xam ne noonu la yonent bu tedd alayhi salaatu wa salaam feesoon xolu Sëriñ Tuubaa bi ba nga xam ne wax na ne neexiti njaboot sax amatuma ko woon ngir bëgg gi ma bëgg yonent bu tedd alayhi salaatu wa salaam taalibe murid bi foofu la war a àgg ci diggam ak Sëriñ Tuubaa ci première sax nee na bi ko ñaareel muy topp ndigalam saa su jigéen bi jibee nee na mu fëkkuti loola bi ko ñetteel nee na mu bàyyi saa su sëriñ bi joxee ndigal mu bañ caa teg benn baat donte sax ci xolam la ko wax ci biir maanaam ci biir xolam la ko wax nee na loolu pour ci am bi ko ñeenteel nee na mu jël boppam jëppal ko jëmmi sëriñ bi ngir rafet njort ci moom te bañ a am tàmm boppam nee na képp ku fexe ba boole yii da nga fexe da nga mën a am li ñuy tuddee garab murid saadiq yi nga xam ne macha allah baax na dina moo ñu ko ubbil ngir bëgg ñëpp mën caa jëriñ. من